gi njiitu réew mi di président Macky Sall la waxoon ay ministre am ne nan ci gaaw def ci pexe ba wàññi ko l'observateur nee na gars yi waxtaan nanook ñi ko seq ba bind document bu téeméer ak juróom-ñeenti xët journal Futurs Médias bi ne li mënta xaar lañ ca tënk muy ceeb bi suukar si meew mi jën yi ba ci fourniture scolaire yi waaye yéenekaay bi nee na luyaas bi moom ni nu seetloo ne dafa yokk sax dafa ëpp ba tax fii ak benn fan ci weeru janvier atum 2023 faaw ñu sàkk ci pexe L'As Quotidien gars yi fi ñu noppi ngir sàkk ci pexe kay moo di ceeb bi meew mi suukar si ak jën yi nekkit li gën a yitteel jamono ji njaboot gi daal nguur gi dese na leen a sàmm Sud Quotidien moo ko wax yéenekaay bi ne boo jëlee lu ci mel ni bâtiment yi dëkkee nërmeelu ndax màgget accident yi am ci barabu liggéeyukaay yi ak yi am ci kaw tali bi ba ci yeneen i tolof-tolof tax na ba góorgóorlu jàpp ne fi mu toll daal bakkanam moo ngi ci xottu gerte ñi seen bakkan nekk dëgg ci xottu gerte kay moo di tuxkati cigarette yi Le Soleil national moo ko wax yéenekaay réewum Sénégal bi gannaaw gëstu bu yaatu bi mu ci def ba xëy bett ciw xëtam mi ngi xibaar ni muqim cigarette ku xamoon ni muy defee organe di nga ko bàyyi da koy yàq wala sax mu andi la feebar boo xam ne doo xam foo koy wax ji kay Aminata Touré moo ko wax taxit yéenekaay yi nu xëyandoolu ñoom ñëpp xëy di ci wax l'observateur jàppee ko ne duma la topp dému ma ko fa amul soxla moo koy wax journal Uri 15 angul konis bi ne Aminata Touré nee na loi lay yóbbu ca pencum ndayu réew mi di assemblée nationale ngir njabootuk njiitu réew mi di président Macky Sall génne seen loxo ci ni réew mi di doxe tribune yéenekaay ne Mimi kay Amadou Mame Diop mi président Macky Sall teg ca assemblée nationale ngir mu nekk fa président moom la mënta wanaasu ba tey le quotidien ne moo taxit Mimi accéléré na la cadence fi mu toll moom ak waa Benno Bokk Yaakaar jeex na bés bi le jour ne yamul foofu ndax nag Mimi nee na njabootuk président bi laale ci ni réew mi di doxee loolee faaw mu dakk journal L'Info ne moo tax mu ŋàbb ab projet de loi jang-jangee ko utaleeg moom pencum ndawi réew mi di assemblée nationale ne faaw mu jéebaanee ko fa le mandat ne Mimi kay dafa dogu ci Les Échos ñu fekkaat ko fa moom Aminata Touré mu naan ku takk ci président de la république waratu fee nekk directeur général wala ambassadeur wala consul wala semga waxuma laak di bokk ci gouvernement bekk ñi farek APR ba ci Benno Bokk Yaakaar ñoom la Cheikh Kanté di waxal ci Le Témoin yéenekaay bi ne Cheikh Kanté li mu wax ay farandom moo di ne dañoo war a def seen kemtulaay kartan ba ñaax président Macky Sall yay ko itam ngir mu defaat ñaareelu mandat 5 ans maanaam laaj ci 3e mandat le vrai journal lu ci mën di am daal moom njiitu réew mi di président Macky Sall soppi na doxalin fi mu toll neex deret gu doy waar la xewal génn ca ñàngale tàmbalee reetaan ak laami soo ko askan wi Aminata Touré ci suusu a mel ni ku naan ko bu la neexee def sax lu raw reetaan waaye nag 3e mandat moom na la biir ni doo ko fi amee li am ca usine acier jagali ga ca Linguère itam nit faatu na fa susu aane ay bandee fa dugg songu fak njaboot gaañ leen ba noppi ray fa nit Basiiru Mbay moom ca jéyeen ga ca Pire lan ko rayee Libération yéenekaay ne fukki nit ak ñaar yeen ca tuddoon démb la leen def mandat dépôt ñu fanaani kaso te journal bi nee na imam ba ak borom dëkk ba ñu wax ne ñoo jiite woon musiba ma kaso giiruk dund moo leen di yoot NCA Assurance TDST Touba Darou Salam Karo Gambrendi et la Beauty Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi